ordre est manifestement illégal, il faut désobéir. C'est fait. Le Sénégal écrit l'histoire. Les lions de la Teranga rugissent. nga xam ne ku koy ñaan yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmeñ. But before we start, please consider subscribing and ringing the bell to stay in a loop and to be notified when we release a new video. Now, hello everybody, ladies and gentlemen, how's it going? I hope everything is okay for you. I'm so glad to be back here to give you English lesson. Today we'll be teaching you English lesson. Never forget to subscribe to this YouTube channel, People TV International. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki les internautes de People TV International fu ngeen mën a nekk ci world bi ci àdduna bi ñi ngi am mbégte bu baax a baax ci leen wax yal na leen suñu kàddu fekk ci jàmm di ñëwaat seen Kaay jàng anglais bi nga xam ne moom yéen a ko tànnal seen bopp macha allah mu mel ne tey dañuy ñëw ngir enregistré waat beneen audio boo xam ne mel ne dugaloon nañ ko sax ba mbokk yi bëgge ko waaye day mel ne daa am ndox bu ñu ci dal mooy épisode 16 bi moom lañ bëgg a enregistré tey. am na beneen épisode boo xam tamit moom it dindi woon nañ ko mooy épisode 17 moom it dinañ ko dugalaat insha allah rabbi. kon képp koo xam yaa ngi gisaat vidéo bi rek boo ko gisee ci YouTube bi nga bàyyi xel ci ne audio bu njëkk ba dañ koy effacé moo tax ñu dugalaat ñu enregistré waat beneen audio bu bees dañ koy dugalaat ndax li tax ñu def ko li tax ñu dindi ko du lenn lu dul xam ne mën nañoo topp ba bañ tëj ci scène bi te yaakaar naa ne les internautes sax moom loolu duñ ko nangu macha allah kon ñoo xamee ko noonu rek incha allah rabbi. kon ñu bëgg fee jàng boo bëggoon a laaj loo xam ne mbooloo lay doon laaj fii loo xam ne boo bëggoon wax ana samay xarit wala ana suñuy xarit waaw ana suñuy xarit wala nga bëgg a laaj ana seeni gan wala nga bëgg a laaj ana samay mbir samay affaire la wala nga bëgg a laaj ana seeni parents seeni waajur wala nga bëgg a laaj ana samay téere samay livre wala nga bëgg a laaj ana bitig bi wala nga bëgg a laaj ana magasin yu mag yi fu nekkee wala nga bëgg a laaj ana suñuy wolis wala nga bëgg a laaj ana salle de bain yi nga xam ne fa la góor ñi dem salle de bain yi nga xam ne pour góor ñi la wala nga bëgg a laaj ana salle de bain yi nga xam ne fa la jigéen ñi day dem fu mu nekkee. kon ñu ñëw ci firi fàcce gi wax ko ci anglais ba pare firiwaat ko ci wolof. Where are our friends mooy ana suñuy xarit. Where are your guests mooy ana seeni gan wala ana say gan. mën naa tegtale mbooloo mi nga jàkkaarloo di leen laaj ñuy góor wala muy mu jigéen wala muy kenn ku jigéen wala muy kenn ku góor. Where are my things mooy ana samay affaire. Where are their parents mooy ana seeni wajur ana seeni parents. Where are my books mooy ana samay téere ana samay livre.
where are the shops mooy ana boutique yi. Where are the department stores mooy fan la magasin yu mag yi nekk mooy ana magasin yu mag yi dal ci gàttal. Where are our suitcases mooy ana suñuy walis fete ana suñuy walis. Where are the gentes where are the gentes where are the gentes gentes mooy moom lañuy wax góor rek comme ci gàttal nii baat bi gentes mooy ay góor comme ladies moom lañuy wax ay jigéen comme dame première dame boo ko doon wax first lady ngay wax comme noonu bu dee fii nag comme dañoo indi kii bi where are the gentes mooy fan la sàllbey góor yi di fan sàllbey góor ñi nekkee. Where are the ladies mooy fan la sàllbey yu jigéen ñi nekkee. Don't forget to subscribe in this YouTube channel People TV International. Thank you for watching this video. kër gi nekk ko ñëw lu baax la ci internet bii di wala. People TV International suñu borom yokku leen yéen tamit ba site bi fi ngeen bëgg mu àgg fa ci ay maqaama ak ay tawféex. ak rafetal seeni jikko fonk seenu njàng yar seeni wax. ngam tuubal daa diwa man sanani xayra xadim Mustafa fa innani axdimu yo aadana yet Ahmadu Bamba sa doom laaj la bàyyi lu tax jàngaloo ma woon